Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen ñu nuyu bu baax, ñu ngi leen ziyaara. Tay ñu indi leen secret bu am solo, secret bu mag lool bo xamni da fay dindi ab liggéey ci yaramu doomu adama, waye da fay dindi cat itam ci yaramu doomu adama bam set wi ci inshallah. Bari na ci doomu adama ñu am ay galankor yu tar lool, seeni mbir deugal lool ta fekk benn ci ñaar yi mo leen japp, moy cat daf leen japp wala ab liggéey japp leen. Ndax liggéey dafa yàgg ci àddina dafa yàgg daanaka àddina sosoo ba léegi daanaka liggéeyante mi fi am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax jabar nañ ko liggéey nañ ko waaw ak ñeneen ñu moom nit yàlla yu baree bari am na ñu di ñaane woon liggéey leen. nit saahir itam léeg-léeg nga am doole ju la suñu borom may ci saahir nga ëppale nit ñi alal ñuy ñaane la ko liggéey la. am na ñoo xam ne dañuy bañ sa waajur bañ sa waajur dem ba wàcc ci yow ñu lay liggéey ngir bañ nga taral sa waajur. kon liggéey lu yaatoo yaatu la, anam yu bari yu wute la. nit ki dem mën ngeen a seq dara ngeen dem ba yàgg yàlla yam lekk foofu ngeen taxal ko kenn ci ñoom ñaar am xol ba iñaan te xol ba iñaan mooy waral lépp moo yées ndax am min saxri xaajani isa asada. kenn ñoo am xol ba iñaan topp morom ja di ko liggéey di ko yàqal. liggéey nag dafa bari ay façon, am na liggéey yoo xam ne bu ñu liggéeyee dafay jàpp sa yaram di ko mettil daanaka dootoo tal lu faju yi. ñii muy neewil seen yaram, ñii mu nekk sans korte lu mel ni ñu am seen tànk bu neew yi wala loxo bu neew yi wala fenn ci seen yaram neew yi di dem rek, ñii seen yaram nëpp di dem rek. allahu akbar, yal nañ ci yàlla musal. liggéey lu ban la, yal nañ ci yàlla musal ci xolob di ko def sax. allahu akbar. ñii nag ñu liggéey leen ba nga xam ne mënuñoo am dara, lu ñu am rek duñ xam fuñ ko def. wala ñii ñu liggéey leen ba nga xam ni buñ waree dem ci loo xam ni wala ñu war a def loo xam ni mën leen jural ay njariñ duñ ko def, dañuy toog négliger ko ba dootuñ ko def. nga xam dañuy am occasion yu bëree bëri yoo xam ni war nañ koo mën a réussir seen àdduna jag, waaye duñ ko sax jéem. la ko waral mooy liggéey moo leen gàllankoor. duñ nag ñëpp, mais dafa am liggéey day def noonu doomu aadama, loolu laa bëgg wax. cat itam noonu, ndax cat rawatina bët bu aay te loolu yonente bi dëggal na ko ba lislaam sax teg ci àtte. ñi xam seen bët dafa aay lislaam àtte mooy ñooñu dañ leen a war di tëj di leen dundal ngir bañ ñuy lot nit ñi. ndax dajee am ci doomu aadama yi yoo xam ni luñ ko xoolee rek loolu mën naa gàllankoor. ñooñu nag tëj leen la àtte bi nga xam moo la fa teg, dañu la war a tëj di leen dundal. moo tax itam yonente bi wax na ni ñi ëpp ci xeetam wi li gën a bëri ci xeetam ci ñi faatu leen rey mooy cat, mooy bët. gannaaw dogalu yàlla ak kàttanam aksaru maa yamuutu min ummati ba'da qadaa'illahi wa qudratihi alxaynu. maanaam gannaaw dogalu yàlla ak kàttanam li ëpp ci doomu aadama yi ci xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li faatu bët moo leen rey, cat. kon cat lu mat a muslu la insha allah taala. te secret bii ma ci joxe képp koo def dafay raxas sa yaram bam set wicc ci cat akob liggéey insha allah taala. cat itam bokk na ci ni muy def doomu aadama, lu mu yor mu dem, loolu cat da koy def. daanaka soo ak liggéey nit ñu bëree bëri fi mu toll nii dañuy war a def lu leen amal njariñ waaye duñ ko def, loolu cat da koy def. liggéey mën na koo def waaye cat itam da koy def. cat nag yonentam moo ñu digal ni na ngeen ci muslu, ista'uuzu billahi minal ayn. yonentam moo ñu digal ni nañ ci muslu. te yonentam sax dafa dëggal ni alxaynu xaq. waaw bët lu am la. moo tax yonent bi jàngale ni yow mi nga xam ne dangaa gis sa mbokkum jullit gis ci moom alalam loo xam ni taaru na nga ko ñaanal fa yaddoo lahu bil baraka. maanaam na nga ko ñaanal lu mel ni nga ne bismillah masha allah, wala boo gisee lu fekk nga ni masha allah ngir bañ koo lool. kon nag ñu ñëw indi leen sarru bi màgg bi nga xam ni dafay dindi cat ci doomu aadama waaye dindi liggéey ci doomu aadama. da yoonu jënd ko mooy dafay bind suratul falaq yi, daf koy bind fukk ak benn, damay xaddada huwa daal di bind suratul naas yi fukk ak benn. loolu donc dafa doy ci lépp. allahu akbar, ndax yee ca nekk allahu akbar. waaye nag sarru bi dafa yéeme. boo bindee ñaar yi bu ci nekk fukk ak benn nga balu ak wifqal murabba muy xaatim murabba dana leen indi murabba bi te murabba bu doy waar boo xam ne moom dong dafa doy kaaraange. su ko defee nga sangu ci lii fukki fan ak benn, da nga jàpp bis ñoom moom koy sangu fukki fan ak benn. kon may ngeen xaatim bi ngeen xool. xaatim bi moo nekk noonu ngeen jàkkaarloo.
xaatim murabbax la boo xam ni murabbaxu baxtasin la. murabbax bii nag yaakaar naa ñu neew ko xam murabbaxu baxtasin la waaw waaye nag niñ ko duggee koo xam ne mën ngaa xool dugg ñi mën koo dugg rek mën nga ko bindal sa bopp. murabbax bi nag li ci dem mooy laqad jaakum 111 laqad jaakum moo ci dem 111 mooy téeméer ak fukk ak benn adadu kaaf yi ci laqad jaakum mbokk yi adad bi dafa nekk 8070 la. boo ko darboo ci 111 da ngay am 895 waaw 8070 boo ko darboo ci 111 da ngay am 895 770 895 770 nag moo dem ci biir xaatimu murabbax bi waaw kon foo ko wàccee loolu la war a jox fépp jub na saytu nañ ko bu baax ba mu jub foo wàcce xaatim bi nag mi ngi la war a jox 895 770 kon nga xam ne xaatim bi am nga ko. tey nag may leeralaale bu baax donte yàgg naa ko leeral te xam naa ne xaatim bi damay ragal ñu bëri waat ma ci maanaam boo ko dee àll li nga seen mu mel ni ab 0 loolu ab 5 la li nga ciy jàppee ab 0 mooy tomb bi ndax machine bi ñuy bindee moo tax nii lañ koy mën a bindee te nag bindin bi dafa métti loolu liggéey xaatim bi ni ko gisee nii biñ koy bind xaw nañ cee jëlu temps loolu waaye lépp nag yéen ñi mooy laay bindante ak yéen rek kon na ngeen ñaanal te it ngeen abonné te partagé kii bi chaîne bi vidéo yi bu ko defee chaîne bi gën a yéeg incha allah ndax suñu yéene mooy laay bindante ak yéen incha allah taala. xaatim bi nag xaatim laqad jaakum bii dafa nekk xaatim bu doy waar xaatim bi doy na sëkk ci kaala nga waaye yoon yu ma indi soo koy boolee ak falax ak naas bu na nga bind fukk ak benn boobu dafay raxas yaram dafay dindi yaramam set wicc bépp gàllankoor bu ne ci yaram da koy dindi. soo paree nag boo ko raxasee ba da ngay wut xasum xay boo ko bindee ci kayit wala aliwa ba def ko saafara xasum xay ngay wut nga def ko ci sangu ko fukki fan ak benn mbokk yi lii képp ko def bépp gàllankoor boo xam ne nekkoon na ci sa yaram insha allahu taala moo xam cat la moo xam ab liggéey la moo xam cat di bët la wala làmmeñ lu mu ci mën a doon bu neexee suñ borom subhanahu wa taala sa yaram dana set wicci moom li ci yéene mooy da nga koy jëfandikoo rek daal di yëg ak woyof bu mat sëkk ci sa yaram. soo koy jëfandikoo nag xasum xay li gën mooy ku xam ne xool na xas mi na ko segg wala mu bàyyi ba xob yi wàññi ba xas mi dem ba ca taat ba maanaam bu ci sawee ci saafara bi mu dem ba ca taat parce que nit ki waroo di jox ay nit ba pare di leen lor parce que bu dee xas kese ëpp nañ naan noonu te seggoo ko waaw bu dee da ngay songu du ma sax garaaw mais boo ci bëggee dugg da ngay fexe ba loolu bañ a dugal parce que xas mi du rees loolu ay bant lay doon du rees ndax bu demee ci soxla yi mën naa yàq ay reen moo tax sunguf ñi ciy jëm ñëpp dañ ko war a xam incha allah amaat nañ sax ay sunguf yoo xam ne sunguf yi nga xam ne moo jëm ci wàllu hémorroïde ak ballonnement xel yooyu ak koy seere sunguf yi mi ngi fi mooy garab yi ñu tuddee buur ko ci soxla ku ne bu ñu woowee nañ fexe mu am ci ak garab yi ndox ci yu biteel yi yëpp mi ngi nii ci cabinet bi incha allahu taala kon loolu dama doon leer laal rek ngir bañ a lor doomu aadama yi incha allah ndax ku yéenee jëriñ ay nit da nga leen di wattoo lor incha allah kon yaakaar naa tey sirru bi man indil secret bu màgg bi yéen ñëpp da ngeen ci kontaan kon maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma ci zahir ak baatin te ngeen ñaanal ma itam ci commentaire yi bokk na nag ci mbokk yi nga xam ne maa ngi leen di gis bu baax ndeysaan ñuy commentaire bu baax di ñu ñaanal damay bay lim momatalaay maa ngi leen bàyyi xel dinaa def jataay boo xam ne dinaa leen jima bind tudd seen tur ndax damay bañ ma tuddee rek amaana ñee ci ëpp ab taxawaay sax ma bañ leen tudd kon maa ngi leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaye di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu